Link au cœur de tous les événements de Khombol et environ avec l'appui de dignes fils de cette belle commune. asalaamaaleykum waa Khombol maa ngi leen di nuyu di leen ziar Khombol ak li ko wër maa ngi leen di nuyu di leen ñaanal te di ko sàkku si yéen nag Khombol Link fii nga xamante ni nag ñoo baaxoo di fi def émission kër jeeg ji seen tata seen mag seen rakk seen jabar Njëbu Sow ànd ci ak Khombol Link ak li ko wër yépp di leen defal kër jeeg ji saa su nekk rek mardi ci waxtu bi fii lay xewee di leen nuyu yéen ñëpp nag di jël nuyoo bi nag di ci jiital ki nga xamante ni nag mooy monsieur le maire Magaye Boye maire Khombol bi nga xamante ni tubaarikàlla macha allah moo nekk Khombol nag di def lu baax macha allah ak ñi nga xamante ni liggéey bu mucc ay bi ñu ngi ko ànd ak moom di ko def maa ngi koy nuyu di leen ñaanal yàlla di ñaanal kilifa diine yi tamit yàlla yàggal leen fi ñu yokk ñoo ñaanal ci barke Seydina Mohamed di nuyu ñëpp nag di nuyu Fadjeng Fall mi nga xamante ni moom mooy suñu invité Fadjeng maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Njabu di nuyu mbokku internet yi ñuy topp ci Khombol Link TV Khombol Link officiel mais di am mbégte bu baax a baax doon sa invité du jour ci émission kër jeeg gi di émission bi nga xamante ni man mooy sama féete mooy sama bi nga xam ne mooy sama émission phare bi ma gënal ci concept yi nga xam ne def nañ ko ci Khombol Link ndax li ko sabab mooy émission kër jeeg gi saa boo toogee di wax moo xam même bu dee tranche d'animation yaa ngi yee askan wi rawatina góor jigéen mag ak ndaw jëkkër jabar njëkke goro ci kër wala nijaay wala maam muy émission boo xam ne daal sama émission de préférence la kon boo ma ci invité rek damay am mbégte pour jàkkaarloo ak yow. dëgg la dangay ñun pandi man tamit damay am mbégte saa su nekk rek di jàkkaarloo ak yow rek saa su nekk yow xam nga ne man moom sama xarit la. loolu am na dëgg neexul. waa Fadjeng ñu jëm ci na ci weer bi nga xamante ni weeru mantu sell bi nga xam ne mooy weeru koor ñu jublu ci nag suukaru koor yi fi nekk commencé lëmbee dëkk bi ndax jeeg gi nga xamante ni ñoo nekk ak seen njëkk yi ci biir kër gi nekk ak seen goro yi ci biir kër gi ñu war leen a jox suukaru koor fi mu ne ji benn jeeg tëddatul nelaw kenn ku ci nekk rek yow yaa ngi jóg naan nan laay mën a def pour jox sama goro yi suukaru koor ak jox sama njëkk yi suukaru koor goro yu ndaw yeeg njëkk yu ndaw yi ñoom ñëpp ci suukaru koor bi lañ bokk parce que doo jox kenn ñëpp ngay jox jeeg ji nga xamante nii ñoom ñoo nekk ak seen njëkk yi ci biir kër gi amaana am nañ ko wala amuñu ko jeeg jooju nan la ñu war a mën a comporté woo ci biir kër gi ak seen jabari càmmiñ yi waaw Njabu defe naa ni man li may njëkk sax mooy nga may ma rek ma nuyu kilifa diine kilifa aada yi fii ci Khombol ak li ko wër ndax fu mel ni waa kër sëñ Mbacke Madina ñoo fii ñuy nuyu bu baax a baax sëñ Ibra Mbacke borom Khombol ak ñaamar mais di nuyu waa kër sëñ Mbacke Madina yëpp ndax bu ñu waxee loolu suñu xel dem ba kër sëñ Abdou Koumba Suuna ci daara ji sëñ Aziz Mbacke ñu koy jox wàcc waayam di nuyu bu baax waa kër Serigne Mansour si borom daara ji sama kër maam di fa nuyu sama nijaay muy rek ki nga xam mooy Abdou Aziz Thiat soxnaam di maam Fatou di topp Khombol Link di ñu suivre surtout di seetaan sa émission bi mais di nuyu waa kër maam Cheikh Absa Mbacke sama yaay soxna Kana Mbacke ak ñi nekk foofu yëpp waa kër maam Thierno maa leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di nuyu nag sëñ Moustapha Fall mi nga xamante ni mooy xalifa Khombol di sët ci maam Cheikh Ibrahima Fall man weeru koor yi boo ci jubee di wax man damay daal di fexe rek dem wàcce samay bagage kër sëñ Moustapha sëyi benn yoon ba weer wi jeex ma soog a ñaan baat ñëwaat waaw moo tax boo ma ciy laaj koor gi bu koy tudd ci émission boobu géem ne weer yàggul mais nag tànn xam nga suñu borom dañoo may fukki weer ak benn ñu di ci lekk di ci naan di ci def lu ñu saf di dëgg la benn weer bi fanweeri fan yàggul fanweeri fan yàggul yàggut wante doy na waar fi nga duggee nag première semaine bi rek boo ko jàllee jeex na daal di kii boobu rek a tàng yaay ok dama koy séddale ñett rek xam déedéet kay waaw ma séddale ko ñett jël benn bi jox ko ceddo yi benn bi ma jox ko Baye Fall bi ci des ma jox ko waa sëñ Fall ëpp na kon ragal nga weeru koor ragal nga weeru koor waaye neexut a ñeme nag neexut a ñeme de jàmbaar koy dégg di kontaan ci laaj bi nga ma laaj léegi dama doon nuyoo rek muy fit yi nga xam ne day dem si jigéen ñi ndax lu mu gàtt-gàtt jaar nañ ci sëy xam nañ lan mooy loolu muy suukaru koor damay faral di wax ni taxawaay bi ci waa kër gi war a am mooy xoolaat seen bopp ndax doomi jàmbur nga jël indi ko ci kër ñu muur ko mu ñëw mu leer la ni mën naa am moom gorul yettu lu dul service su kër gi lay liggéey boroom këram mën naa am loxoom jotiwul ginnaawam kon kooku boo ko bëggee teg li nga xam mooy suukaru koor ba mu war a nekk exigence ci moom yaa ngi koy indil fitna man day bu ma doon njëkkee te mën ko mooy jël sama wërsëg yoo xanal la ko ndànk ci suuf ne la jëndal ay teraanga joxal diw
wante dañuy clan ñun njëkke yi loolu la de dañuy toj kër yi ñoo toj kër gi de ndax ñooy yëy sax sama classe ñooy yëy sax nopp yaay yi gis nga ñu ciy wax ñemewuñu nag borom kër yu góor yi en général ci suukaru koor ñu am fu la fayda waaw borom kër yu góor yi sax gàcce ngaalaam dëgg la ñoom doo leen dégg ci mbirum ay kii joxuma suukaru koor ak nangam ak ñoom loo leen defal neex na xam nañu ci seen poos toll ndax jox nañ seen soxna yi ñu jox seen yaay yi wala jox nañ seen soxna yi ñu jox seen yàlla bu la yàlla nattu nga takk soxna soo xam ne bëggoon nañ keneen tadu moom gis nga indi ko mooy problème dootuñu ko may dara mooy problème bi duñu ko may dara yàlla bu ñu dem jëli koo xamante ni nag kooku dañ koo bëgg ñëw dañ lay xatal ci biir kër gi di la teg loo xamante ni di la torturer ci biir kër gi yow dootoo bëgg dara ci àddina kon nag njëkk yooyu wax dëgg yàlla war nañoo seetaat seen bopp te ñu xam ne nag àddina nag du cere waaye dañ koy laalo ndax ñoom mën nañoo dem sëyi est-ce que bu ñu demee sëyi ñoom buñ leen defee loolu dina neex wala ñoom goro yi ci biir kër gi ñu di ko def seen goro yi di ko def doomi jàmbur seen doom yi bu ñu leen ko defee ndax dina leen neexam de fàjjang faat loolu mooy miti léegi nag dafa am ñaari responsabilité ci am borom kër gi lu si bëri góor du yëg loolu suukaru koor yeeg trafic yi muy indi ci kër gi góor ñi dañ koy non borom kër gi da koy umpale li ma lay xam naa ko am na si borom kër yoo xam ne dañ koy umpale war nañuy xoolaat léegi nag yaay ji ci kër gi moo war a jël responsabilité doomu jàmbur lañ la indil sa doom loxoom jotul ginnaaw même bu yoroon luy tuuroo ko jeex man nee naa leen yenn yóbbu suukaru koor yàq la ndax léegi ay valise la ñuy diri di yebbi or bi nag or da ci am allaay lélala baggu or yi wiisu or yi chaîne or yi dangay gis koo xamante nii daa ñëw indi ku ci mel ne sama mbokk law bay ñoom yooyu rek la ñuy wër def baggu or wala ñu defal la wiisu or wala ñu defal la chaîne or defal la valise bu ne muut nag ñëw yebbi ñoom dañuy mel ne daa ku nekk ci ngénte te fekk ne nekkuñu ci ngénte ñu ngi ci weeru koor wu màgg wu sell bi nga xamante nii def lu baax rek moo ñu ci war fàjjen waaw loolu nag man dafa am ñaari mbir yu nekk man moom personnellement doomu aadama du ma teg lu ma yàlla tegu benn sëy si naa ci kër gi ñàkkul sax ba may ñëw maa nga yor samay diplôme war a liggéey wala jàngi ñu tere ma lépp dëj ma ci kër gi sama jëkkër mën naa mën na ba mënatul wala bu manee lay ne priorité mooy dépense gi ci kër gi ndox mi ci kër gi courant bi ravitaillement ak leneen ak leneen njàngu xale yi kooku dina am beneen priorité bu dul yëkkati 50 000 wala 100 000 jox ma may jëndi lu may joxeek lu may lekk te li nga fi wax ni téeméeri junni sax defu ko 50 000 moom kooko jox na la koy delloo dala koy ratax ci ay bët am na kër yoo xam ne boo leen yëkkatee 50 000 bëgg leen koo séddale dañ la koy ratax ci say kër naan lu tax ñu may tuuf lii loolu la ñuy def di seetu foo xamante tuufaay lañ koy tuddee di seetu foo xamante nii seen càmmañ yi àgguñu fa di seetu foo xamante nii ñoom bu doon ni ñoom la duñ ko def lan moo waral fàjjen ngay jël loo xamante nii parce que nee na mbubb moo natt te jotu la boo ko solal sa nawle yow li nga xamante nii yow bu doon yow la doo ko def lan moo tax yow nga koy teg sa jabari càmmañ wala nga koy teg sa goro jaaduwul nit ki loo xamante nii rek su doon yow la doo ko def kon waroo ko def doomi jàmbur soo ko dul def sa doom rek waroo ko def doomi jàmbur léegi nag kër yi loolu moo tax fi nekk ni kër yi jaxasoo ndax da ngay nekk sa wujju peccor bi ci kër gi loxoom jotul ginnaawam parce que wërsëg yemul kii day ñëw am lool macha allah jëkkëram am lool di ko jox yow sa jëkkër loxoom jotul gannaawam munul def munul dindi yow amaan na sax yow boo ayee la ngay def ci sa kër ga ak yokk ba la bu la joxe sa dépense yokk ba ngay yokk yow yaa koy dem di ñafe ji ñëw indi ko pour bëgg rek bu sa morom taajee lu neex yow nga taaj lu neex kon nag kooku soo ko bëggalee tëkkalee ki nga xamante nii day fayeeku weer ñëw ak moom la muy am di ko ci yokku day daal di metti kon ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy njëkkee yi ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp fàjje jafe-jafe yooyu léeg-léeg ñu xaw cee saafara tuuti ci weeru koor muy ay conférence yoo xam ne jigéen ñi dañ koy organiser mais dañoo waroon di ko def laata koor waaw kay ndax bu boobaa ustaas yi dinañ wax diine parce que ñun ñëpp a xam lan la diine wax mais ku ci nekk li la ñor rek ngay lijjanti sa jabar ji la war a jox yebbi lii aaw bi daan na yebbi lii wala ñaareel bi ñëw ne di yebbi lii aaw bi amu ko mënu ko comportement yooyu dafay doy waar te léegi dañ lay faral di wax ni la peccor ga mooy wujj bu peccor ga doonee wujj kon wujj yi nga bokkal jëkkër du la dimbali pour nga joxe sukkar ko
kon ñu war a xoolaat loolu bu baax a baax man dama naan conférence yi fi ñu koy defee baaxul dañ ko waroon di ko def avant koor bu ko defee nit ñi bàyyi xel lan la diine wax bàyyiwaat xel yeddaat seen bopp ci yenn jëf yi nga xam ñoo ngi koy teg doomu jàmbur yi taylu rek nekk moo fi nekk nag taylu moo fi nekk ndax kenn ku nekk boo tëddee ak sa njëgënaay xam nga li nga mën ak li nga mënoon xam nga li sa càmmeñ mën ak li mu mënoon xam nga lan la def lu leen neex rek moom la dañuy def lu ñu neex rek da ci am ñama ko war a wax da ci am sax yeneen affaire yu ne ci biir weeru koor ak mbiri kii yeeg yooyu di nga si gis ñoo xam ne seen borom kër day dem réew taax di fa liggéey bu koor gi jotee mu bëgg seen yaay yebalal leen seen jabar mu ñëw seen wet di leen toggal di leen lijjanti ñuy ndogu mais da ngay gis njëkke lu mel ni man doon njàddri ni demul togg gi day daw suukaru koor wala day togg day daw wala day daw dem marché beeg ñëw taaj moo tax xam nga léegi li ñu xewal léegi dressé bi waaw mbaa boo amuloo dressé nan ngay def léegi ndogu yi macha allah da ngay ñëw concours bi day boo am na ci kii yenn kër yu mag yoo xamante nii bu ñu toogee di ndogu da ngay yaakaar ne màggalu Tuubaa sax xew waaw da ngay yaakaar ne yow yaa ngi ci màggalu Tuubaa non dañuy laaj sax budget pour waajal koor gis nga ñi ci des di ko nattal jigéen ñi waaw kay jigéen ñi dañuy bokk nat pour waajal koor man bu ma doon bokk nat nattub meew lay doon suukar café mu xam sax ak yooyu nga xam ne waa kër gi mën nañ cee mbëstan mën nañ cee ndogu dina am lu muy jariñ borom kër gi loolee sax mën naa koo nungu muy suukaru koor boo nattee ba lool guy nga indi ci kër gi nga yéen indi lépp teg bu dee ay paan laag loo ci am nga ñëw teg su ndogu jotee ñëpp bokk wante dem lépp yi fi jàmbur jaay sa or jaay sa mbubb dem jënde lan loo mënut sa borom kër mënu ko wala nga lépp loo xam ne ëllëg ay bor moo la ci toog waaw ndax sama maam daana wax naan bu tabaski jotee ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm bu ñu reyee xar mi ba nga xamante ni commencé nañu nag bay bëgg a añ nag bay lakk ak nekk ci lakk ak yooyu am na yoo xam ne sama maam waa sama maam day daal di ne boo lebee xar de bu nuy ñàdd xar mi day mel ne yow la ñuy ñàdd baat boobu yow saa yu tabaski jotee ndeysaan sama xel mi day dem ci sa maam dëgg la parce que daf ne naan ku ci def loo mënut woon tey sa fit mi ngi ci kaw te wax na dëgg wax na dëgg ndax tey yow weer yàggul soo demee nga leb ci nga dem jël tissu jàmbur leb ko wala nga jël ooru jàmbur leb ko wala nga jël leneen ak leneen dem leb ko nga dem di jaay ngóora dem joxe ko suukaru koor léegi koor gi jeex na léegi ñu ñëw taxawu la lan moo ko fi jar dara defal la nga mën puukare def loo mën wax loo mën soo tëddee nelaw kii ay or la am pour joxe ko yow 2 kilo suukar moom nga am pour joxe ko joxe loolu dëgg la amaana sax ka joxe or ba yow yaa koy ëpp tuyaaba ne ka joxewut kii ba loolu la rek li ma la mën a xamal daal mooy fitna la yoo xam ni njëkk yi war nañ seetaat seen bopp goro yu jigéen yi ci kër yi war nañ seetaat seen bopp goro yu góor yi sax war nañu bàyyi xel seen biir kër la fay xew ndax nag kàddu gu mujj gi ci ñoom la jóge yow mi jël sa soxna indi ko sa wetu yaay sa wetu rakk wala sa wetu mag muy sëy ci kër gi da nga war léeg-léeg nga am ak moom complicité mooy tax lu muy def wala lu ko nit def di nga ko yëg nga teel a jóg wala muy ëpp loxo wante borom kër yi aussi léeg-léeg ñuy doon borom kër yi alkaati yoo xam ni duñu kaf ak seen jabar duñu waxtaan ak moom duñu xam li xew ci kër gi duñu xam li xew ci kër gi bu ñu xëyee dem bu dee nag koo xam ne booy jub koñ ba buñu déggee nga tisooli wala sa oto di gaare ñëpp noppi waaw ne pat doo xam li xew ci kër gi doo ko def de moo tax borom kër yi nañu seetaat bu baax li xew seen biiri kër yi weeru koor bu koor di jub dañuy mbëkk rek jigéen ñi fu ne la ñuy aw ndax lan bëggub sàkk bëgg ngërëm man ngërëm loo fekke luñ naan njariñ loo fekke mais ngërëm aussi loo fekke ak lu sab der fekk ndax bu dee da nga dem lebi wala nga dugg ci loo xamul ba tax ndax bëgg a neexal sa njëkki wala neexal sa goro sax jar na ko mais ci kaw nga mën ko du ma leb du ma jël yëfi jàmbur du ma bugg bokk ci lu ma mënul bu dee daal am naa lu may foraatu ci natt ban dajale mu dib rënk buñ tojee ma am ca lu ma meewee wala lu ma suukare wala lu ma kafee jar na ko Fadjeng am na ci ñoo xamante ne ni dañoo ragal seen njëkk yi ragal seen njëkk yi ñoom seen njëkk yi sax lañu gën a ragal ne seen goro yi booy seet am na ci jeeg yoo xam ne de parce que dañuy am njëkk yoo xam ne dañuy njàddare nekk ci biir kër gi di ko lëmbee di ko jaxase ak seen goro yi nekk ci biir kër gi di ko jaxase ak seen càmmeñ bi waaye yow tey boo defee loolu nga jóg parce que fi nekk lu ñu joué théâtre rek dëgg la lu ñu joué dëgg la ñoom war nañuy yeewu di xool ñoom
série yu ñuy seetaan ñu dañu yee pour ñu yeewu mais toujours dañuy gën a def bu ñu seetaanee série bi kenn ku nekk di ci wax bu ñu paree bu subaa dañuy gën a def li gën a pire. loolu ay merci de lay ñuy doon li ñuy def ci suuf lañ koy def. loolu la di matt di ëf. loolu la bu wax jotee booy wax ma waxat ak yow. loolu la bu wax jotee nga invité ma wax a wax ba wërum réew. te fekk maa ngay toj fa ma ne. baax na. du ma may jàmm sama jabaru càmmeñ du ma may jàmm sax ñuy sëy normal. il faut nga xool loo ca diingat wala loo xelal seen njëkke ba mu xañ leen jàmm. da nga jiitanteeg nit mu aw marché de. da ngay waaru sax ci yàlla. ndax ma nga naan ma ngay lijjanti lu mu joxe suukaru koor ma ngay lijjanti lu mu joxe ndogu ma ngay lijjanti noo xamante nii da koy def ji parce que façon bu nekk dañu koy teg te loolu lépp amul solo ndax yow te boo wooree ba ngoon jot fàjjeng faal lu nekk nga jël ko teg ko lu nekk nga jël ko teg ko loolu ngay bëggu ngóora te booba fekk na yow li ngay teg lépp kenn du ko lekk sax ndax boo xasee ba naan sa café rek mënutoo lekk leneen dëgg la suñu borom da lay xiif da ngay kii ñoo rek ni naan rek yërmande la ci suñu borom di wàcc dëgg la ndaxte yow da ngay xiif naan tey jii fii su ma ndogoo dinaa def nii lii laay togg lépp da nga koy mujj jël dem jox ko xaree wala nga jël ko dem sotti ko ca poubelle ba te loolu lépp nag ci ñàkk mën a organiser sa bopp rek la kon ñi nga xamante nii ñun ñoo nekk ci biir kër yi nekk njëkk yi nekk goro yi ci biir kër gi war nañoo mën a yombalal suñu goro yi war nañoo mën a yombalal suñu jabar yi ci biir kër gi ba nga xamante nii fitna boobu duñ leen ko teg fàjjee yombalal gi mooy jël ko rek def ko comme koo bokkal ndey ak baay parce que bu dee dañu jël doomi jàmbur indi ci kër doonatul jàmbur yow miy yaay ki ñu indi mooy sa doom est-ce que jafewul léegi jafe na mais li nga xam ne moo war ci kii sëy moo war ci ñi ñuy sëyal dañoo jël lépp rek sëf ko jeeg bi sëy mais ndax njëkkali ci kër gi li ko war ci jeeg bi muy sa jabar bu sa càmmeñ yéexee yëkkati di joxe sax yow dangaa war a mën a am loo ko jox wala luñ la jox nga sakkanal léeg-léeg nga yokkal ko si cinam léeg-léeg nga ñëw ni ko soppil cin toggeel nii defal nii léeg-léeg sax nga ne ko chéri nag noppalu man defuma dara tey baal ma dugg ci waañ wi ndax da ngay ñaan yàlla ëllëg li nga koy lebal boo demee sa kër ñu fay la lu baax loolu nag mooy lu baax bi nag loolu nag lañ war di def parce que am na ci njëkke ci biir njëkke yi ay garmi lañ yére bu ñu sol muy rafet seen jabar ca gën garmi garal la ngi noonu lu ñu romb mu war a jëm ci biir mu ne nañ yóbbul seen jabar lu ñu romb muy légume ñu dugg yóbbul seen jabar léeg-léeg ñu ñëw soppi ci nam te duñu xaar borom kër gi gis nga wante nag léeg-léeg ci biir ñooñu nga fekk fa ñoo xam ne ay neex sedd rey lañ da ngay togg ba mu neex ñu mawu ne lekkuñu dafa saf xorom wala dafa saf kaani yàlla bu nu am seen benn mag bu nekk ci kaw ñu nett wala ñu am seen rakk ju nekk feneen di fa sëy ñu jël seen téléphone yaa ngi toj di kaa yow de tey kii li mu togg tey ñun de ndoguwuñu yow est-ce que yow la ñu togg sa càmme jox na ko est-ce que la mu ko jox xam nga la mu ko jox ba mu dem góor-góor lu ñëw togg ceebam bu ne muut nga lekk ba suur daal di jël sa téléphone di woo keneen di ko kaanaan ko tey li ñu ndogu tey baaxut ak li ñu def nii ak li ñu def naa te booba fekk na yow bu doon yow la ca kër ga nga toog doo ko def te beneen bi ci am sax day mooy ba tey rek suukaru koor bi ngay wax dañ ci gis ñoo xam ne léegi comme li nga wax rek parce que jamono dafa dox doonatul lu ñuy wax rek di ko gaaral ci kër gi dañuy statut dëgg la waaw baax na di statut di gaaral ay daal yu kóor ak yu kenn xamul loolu la ñuy def di lijjanti ay suukaru koor yi jàmbur njabu jox nañ ko suukaru koor kenn joxuma gis nga ma jël sa bos naan ay jabari njabu ji waaw jabari mu def li mu wàcce na fee wàccewul fenn léegi soo ko gisee nag yow sa xol daal di jeex bu yàlla boo ñëw nag nga nekk pànk moo xamante nii dangay pànklu te pànkuloo nga nekk nit koo xamante nii amoo xel yow xamoo ne kii daf laa bëgg a yëngal dalaa bëgg a jaxase ak sa borom kër ba tax yow su sa borom kër ñëwee rek nga attaqué ko ne ko dag maa war a jox suukaru koor ma def comme samay moroomu jeeg gi sama moroomu jeeg yaa ngi def lii ñi ngi def lii ñi ngi jox suukaru koor seen jëkkër yaa ngi koy jox est-ce que seen jëkkër yi ñoo leen ko jox déedéet am na si ñoo xam ne seen càmmeñ yi ñoo leen di jox gis nga man mën naa jël exemple bi may nekk ci néegu sëy sama ay càmmeñ dëgg la dañ may xaalis bu ñuy jub ci koor ay enveloppe lañ may yónnee yoo xam bu ma teppee xaalis bu bare cay ne mën naa cee tudd ku mel ni Fall Ankar colonel Fall nga def sama doomu baay la de def lu baax mais dafa bàyyi xel ni rakkam a ngi sëy béréb sàngam loolu am nañ koy jàppale maa ko yónnee mu jënd suukar naa jënd nangam naa nii isa bi ma yónnee loolu xam nga lu ma def yónnee ma xaalis ma dem jënd sama frigo daal di commencé déglu ma di defar jus di livrer waaw
di jaay tailleur yi ci marché xombol bii. mooy dëgg. gis nga la ma cay jële mooy jënd ndog. waaw réseaux sociaux laay wax. ravitaillement ba ca kër ga luñ ma jox lu ma jële fee yokku ca mu gën a neex. yokku ca mu gën a bari suñuy soos di mbëstan def suñuy baax. waaw bu korite jotee ak sugayee may jaay wala indu mbàkke ma xotti lu toll ak juróomi gune yoo xam ne juruma leen dañ ma leen a dégg. waa gis xoolal lool nag. ñawal leen ci marché loolu rek suukaru koor la. te loolu sama càmmeñ moo ma ko jox moom suukaru koor. loolu càmmeñ sax suñu borom di bindale tuyaaba. suukaru koor yooyu sax moo gën a tee dagan. ndax da nga ciy defal ay bàyyi ma. ay xale yoo yor wala nga defal ci sa goro wala keneen. nga am ci ngërëmu yàlla nga am ci ngërëmu suñu borom. sa borom kër du am souci ni korite ngi jub aw ma xotti. aw ma nangam aw ma nii. wala aw ma fekk yow miy jigéen. waroo aussi def nii rek am na jigéen ñoo xam dañoo bëgg lu yomb nag. du ma ko def jox ma rek. ci poche bi la ñuy làmb jox leen ñu lekk. man de lii su ma ko xoolee xam ne su ma ko jaayee ma am ci dara lu ma indi sama njaboot. dama koy dem jaayi. mooy dëgg man su ma xëyee damay dem yenu sama bocal bi de. xaaruma kenn. maa ngi lay gis dama yenu sama bocal bi dem dóori waar. ñëw naaj bi tàngul lool nag. waaw ma topp ci def di xuutari. mais njariñ loo fekkee waaye toog ca kër rek. waaw bu ngoog déedéet. loolu la naan njariñ loo fekkee. gis nga y a pas de son métier. gis nga boo bëggee ku joxe suukaru koor nga joxe da ngay fexe yow tam di am looyu yaxantu. loolu la. gis nga biir kër yi nañ bàyyi jéeg ji ñi mën a liggéey ñu liggéey. am lu ñu foraatu def seen bopp. ndax bu def jotee ñu mën a defal seen bopp di sàcc seen bopp. wante bu dee nit ki dafa ñëw ci biir kër gi nungu woo mu xëy nungu woo mu gont nungu woo mu lal ci buntu kër gi. bu doon nungu woo mu génn seeti ay mbokkam. waaw te bu weeru koor teroo ngay séentu ci moom suukaru koor fu mu koy jële do fenn xanaa nag ay xas rek da cay jëlee. waaw te boobu fekk na yow yaa ko yàqal. ndaxte soo ko bàyyi woon bu doon day jàng wala muy liggéey mu dem di liggéey waaye dañ naan carrément nekk ci biir kër yi ku ci mel ne man sama classe bi nekk ci biir kër yi daan ne du ma toggalub jeeg du ma toggal kenn mu dem di wuti lu mu am. di ko indi di def ci boppam. te yow ma ca kër ga war ngaa mën a togg. wala sa doom toggul wala sa rakk togg wala sa mag toggul. duñ ko def mais dañuy ñëw toog di leen def lu leen neex ca biir kër ga. su añ jotee ñu ñëw añ bu reer jotee ñu ñëw reer di commande nag. dañuy commandé. man de sama classe di commande. waaw lii laa bëgg duma lekk lii bëri mbañ loo xamante nii nag. te doo làmb sa poos. doo def leen te waroo wàcc def waaw. te waragoo wàcc. waaw léegi nga xam ne ñoo classe ñaata ni waraguñu wàcc. xam nga ñi demagul ci néegu sëy. mën naa leen a comprendre ndax jaraguñu. waaw mais ki dem ba dellu si. xam siim xam mëq. waaw dafa war a régler peccam. ndax nag teg doomu aadama loo xamante ni ci ñaaw njort ak tege ak jaxase moo tax. suñu borom bëggu ko. yàlla day rëbbu ñaaw njort kon nan ci bàyyi xel bu baax a baax jéeg ji ci biir kër gi sonn nañ dee nañ tàyyi nañ. suukaru koor nag moom bu njëkk dañ ko doon def pour rafetal. nga yëkkati kilo suukar teg ca warga teg ca café dem yóbbul sa goro bu góor wala bu jigéen. ndax bu nu naanee ba dog am loo xam moom la ñuy jëfandikoo muy warga ak yooyu. mais léegi romb na ko. man suukaru koor bu doon dañuy jël ceeb ak dawlin indi ci kër gi. xam ne ñëpp a koy bokk mu mën a mais dañuy bëgg mu doon xaalis. léegi soxla woon suukar si. léegi bu ñu ko suukaru koor comme ni ko waxee. waaw bu nekk suukaru koor da ngay dem jënd si suukar. teg sa saako suukar wala nga teg sa paquet suukar. di jël ay mbuus di ko joxe léegi nag soxlaatuñu suukar parce que bu ñu waxee nga ne suukar 650 lay jar dañoo jabet léegi nag ñu waaw naanatu lekkatuñu suukar. léegi nag yow da ngay bëgg ñu jox la nga sañse ba jekk tagalu. naan sama jabar jee ma jox lii. bu dee goro yi ñu daal di sol seen garaam bu tagalu sànni seen kol ne sama goro ma jox lii. su la ko joxul nag goro ba la ko joxul nag nga bëgg koo sikkal ndax am na ko. bu ko sikkal doole yemul nañu xam ne dañuy ñëw seen goro yi dañoo ñëw di sëy ak seen doom yi te yàlla rek tax seen jabar yi dañoo ñëw di sëy ak seen jabar yi càmmañ yi rek te yàlla tax nañ leen muñal di xam ne ñii kat dañoo ñëw di sëy bëgg nañu waaye dañoo amul ku sañoon tey jii ne lim li olof njaay naan ku doon may sa bopp doo jeexal dara doo ñàkk dara kon nag ñii yàlla na ma yàlla baal sax ségrégation ci suñu borom la njëkkee ndax kenn ku ci nekk kii da leen a may ñu am lool kii ñu may leen ñu tuutule kii amuñu dara
kon nag ñooñee nga xamante nii ñoo am nañu jàppale ñi nga xamante nii amuñu dara ñu mën leen a comprendre xam ne ñii kat bëgg nañu waaye dañoo amul waaye nag dañuy xool ki nga xamante nii amul ñu xeebaate la ñu war a bàyyi ñu war a bàyyi ndaxte nit ki boo ko ñëwee di ko xeeb man ku ma xeeb ma yab la man ku ma xeeb ma yab la duma daw nag di def loo xamante nii mënuma ko duma def loo xamante nii mënuma ko ëllëg may sonn kon nag man li nekk ci man rek war naa mën a nekk ci keneen kon nag nañuy muñ leen te jàppalante te xamante ne weeru koor weeru jaamu yàlla la loo ci def suñu boroom dala koy daal di fulal defal la ko ba ci kaw a kaw foo man di dem mu fekk la fa waaye boo ñëwee nag ngay nekk ci sa jabari càmmeñ yi di leen xatal di leen xas buñ la rombee nga di leen xeelu di leen gaaruwaale di teg sa musique di leen léegu jaaduwul nit ki day def loolu rafet mbubb soo ko nattee jotu la bu ko sogal sam nawle fàjje dëgg la loolu la xam naa rek comme ni nga ko waxee fa la ñuy dikkaat rek ñaaxaat góor jigéen mag ak ndaw man li may faral di wax rek mooy borom kër yi nañ bàyyiwaat xel bu baax a baax seen soxna yi bàyyi xel seen wayjur yu jigéen yi di bàyyi xel aussi seen njëkke yi man li tax may préciser rek mooy jafe-jafe yooyu ngay dégg ci wàllu suukaru koor gisaguma benn borom kër boo xam ne goroom dem na kalaame ni moom kat sama papaay borom kër nee na ma nii wala ma naa ci suukaru koor ci jigéen ñi la bëree jigéen ñi rek la muy yaay yi bàjjan loolu umpaañ yi ñi nekk ci biir kër gi ñoom ñooy clan ñooy tegaate di gaaral ak lu ne ñu koy def nañ ko bàyyi ndax ki nga xam ne dafa waru teg macha allah ñëw sa kër bàyyi kër ndey bàyyi kër baay tumurankewul fu mu ne mais suñu boroom a daganal jigéen ñu koy muur muy fekk si tey jii bu doon mbëggeel jàpp na ko góor ki ba ëpp ko doole buggul jabaram sëy si da koy yóbbu ca këri goro mu ne fa ñu ufal ko wante li gën a rafet boo takkee sa jabar mu ne sa wetu yaay say rakk wala say mag mu nekk ak ñoom ñooñu nga xam ne ëllëg dañuy sëy yi nag ñoo war a sóor lu baax li ñu war a def man daal sama gis-gis loolu la mooy nañ yeddaat suñu bopp xoolaat société bi bàyyiwaat xel bu baax a baax kër yi li fiy dox rawatina jamono ji ñu nekk nag xam ne réseaux sociaux yi taarkaal la kenn ku nekk mën nga jël musique bu Njabu Saw booleeg bu fàjjee nga ruutale mu indi problème indi fitna ci kër gi ñuy clan ak a gaaral ci statut nañ ko bàyyi xel defe naa ni man de xawma kañ lay doon mais bu ma yàlla mayoon goro duma ko sonal ci billaahi man de duma sonal goro ci suukaru koor ndaxte man xam naa la sama doom man ak la sama doom manul boo xamee yow li sa doom man ak la sa doom manul rek doo teg doomu jàmbur loo xamante ni àttanu ko nit ki danga koy teg lu mu àttan da ngay yëkkati yow jox ko pour mu dem joxi ndeyam da ngay yëkkati jox ko pour mu def ci boppam waaye doo ñëw di ko sono naan ko tey nga jëndal ma lii wala tey nga jëndal ma laa wala nga naan ko sa moroomi jéggi day ngi def nangam ngi def nangam da booba fekk na yow sa doom joxu ko sa doom bëgg na waaye amul kon yow la sa doom am ak la sa doom ñàkk war nga koo mën a xam ba yow doo sonal sa goro bi ci biir kër gi jéggi tamit nañu xam lu bari na xam ne ñoom dañoo ñëw sëy si nañu xam seen bopp xam fa ñu teg tamit seen tànk ndax am na ñoo xamante nii am nañu ko de waaye dañ naan carrément jaraluñ ma ko duma leen ko jox tey duma leen ko jox ëllëg ndax baaxuñu gor jigéen ñi tamit am na ci ñoo xamante nii dañoo xawaaw dañ koy laaj sax am na si ñoo xam dañ koy laaj seen borom kër te duñ ko joxe waaw bari na ci man bu ma naree laaj sama borom kër ne ko dama koy jënde nangam ak nangam te duma ko def waaw loolu boo ko lekkee sax du rees du rees de loolu lépp nag ak njublan da ciy rax ñu baal ma ci kàddu bi dëgg la am na jeeg yoo xamante ni moom ay jéegi njàddri la jéegi économiste ñoo dañuy wut lu ñu dajale mais dajale denc pour fan yow fi nga xam dañ fi ñaan yàlla suul sa bopp soloog sumiku mais soloog sumiku nga jàppale ñi nga tane ndax boo amee goro am njëkke loo xam ne lu mu bon yaa ko tane nga jël ab complète bu bees booleeg la nga am ci tuuti si wërsëg ni ko sa suukaru koor du la yàqal dara foofu aussi may ñaaxaat bu baax ndax léeg-léegi nga gis goro bu sonn ba dee ci kër nekk fa njëkke yi bari fa lool goru ñu yettuñu di xaar mu lalal leen café mu lalal leen xelli leen café mburu ma sax tàyyi nañoo toog xar def ci mburu jéeg bi mooy def lépp loolu la de moom jéeg def lépp jéeg bi bu taalee ab reeram di ko surveiller teel a segg café na waa kër gi génn lal dressé defar kenn ku ne toog kii jël mburu mi defar kii jël jox nag kaasu café mu ne waaye yow xanaa man dama dul ndogu nga jox ñëpp bàyyi ma loo may teggee yow doo jóg nga xam ne kii mi ngi dukki dafa woo ak yow mi ngi dukki ci waañ wi di toggu ndogu te gis nga weeru koor mooy weeru koor dafa xaw a doy waar weeru koor ngay gis façon ndogu bu nekk danga koy togg ñëw indi te duñ ko lekk façon jus bu nekk dangay jël ñëw indi ñëw teg ko
te lépp dëgg duñ ko mën a naan parce que ndogu nga ba pare rek man moom su ma ndogoo ba pare man pare naa ci man naa bañ a sax reer kon nag yenn yi boo koy jëlee ñëw di nga indi jus bisaab di nga indi jinjeer di nga indi jus dita lu ne di nga ko indi ñëw teg te lépp fa lay def xale yi nga xamante ni tout tànk yi ñoo fa des ñoom ñoo ci daal di bànneexu ndax ñoom ñoo yendoon naan suba ba ngoon bu ndogu jotee ñu àndandoo yow daal di ndogoon. waaw daal koor gi fi mu ne egsi na nii. ah waaw. koor gi day ñëw nag. man am naa droit génn sa plateau bi tàggoo def. ah déedéet loolu taxul nga bañ a woor de. dangay woor moom. weeru koor yow tamit weeru koor yàggul. man damaa xiibon. weeru koor yàggul. man ku ma xool sax xam ne damaa xiibon. ah dangaa xiibon. xiibon waaw baax na bañ a xiibon dégg la. mënumaa woor. mënumaa woor. waaw fa jëm gis nga nag tey jii nag wax dëgg yàlla dañoo ñëwoon. di ñaaxaat jeeg gi. di ñaaxaat sunu mbokk yi ci biir kër gi. sunu jabari càmmeñ yi. di ñaax sunu yaay yi di ñaax sunu rakk yi ak sunu mag yi nga xamante ni suukaru koor du force. suukaru koor du loo xamante ni danga koy yëkkati di ko jox doomu aadama. di loo xamante ni teguwul fenn suukaru koor man nga koo joxe ci mu yomb lool bañ a miti ñu bañ a teg sunu jabar yi loo xamante ni attanuñu ko nañu bàyyi loolu lañu ñëwoon tey di ci waxtaan te xam ne dañoo jublu ci weeru koor rek moo tax ñuy ñaax suñu mbokku jëkkër suñu mbokku jigéen yi di ñaax suñu yaay yi di ñaax suñu rakk yi di ñaax suñu jabar yi xamante nii rek àddina dafa gudd tànk parce que tey jii loo lebal sa morom rek su ëllëgee loolu lañ lay fay kon nag nañu bàyyi xel ci ne suukaru koor sa càmmeñ mën na koo bañ a jox sa jabar kon nag nañu bàyyi xel que ne lii kat bëgg nañu waaye dañoo amul jigéen ju mu sañoon bu sa morom joxee lu bari dangay ñëw joxe soo mënta jox lu ëpp loolu nga jox lu tolloog moom kon nag fàjjeg nañu delloowaat xel yi bu baax a baax a baax loolu lañ ñëwoon tey nañu ñëw ñu toog tey ci kër jeeg bi nga xamante ni fi lay xewee saa su nekk rek ñu ne nañu ko teg ci kaw taabal bi waxtaan ci ak suñu mbokki jigéen yi pour ñu xam bu baax a baax ne dañoo jublu ci weeru koor kon nag nañu def ndànk xam ne kat wax dëgg yàlla weer yàggul nañu def li nga xamante ni dañ koo man waaw ma lay jaajëfal bu baax a baax Njabu ndax nag choix bi nga porté si man ci ma bokk ci sa plateau mbégte la si man ndax nag nee naa la kër jeeg ji saa bu ñu toogee mu néew wala mu bari am na lu mu ñuy yeewee am na lu mu ñuy yokkal ndax lu mu gàtt-gàtt thématique bi nga jël mu jëm ci wàllu suukaru koor ñàkkul ni maa ngi nekk ak sama ay jabaru càmmeñ ñàkkul ni aussi macha allah maa ngi nekk ak koo xam ne mi ngi sonal ay jabaru càmmeñam du ñàkk ma mën cee fexe ba am lu ma ci bërxal mu jàll kooko soppi wala man ma soppi sama toogin ndax loolu lépp ay jafe-jafe la suukaru koor ba ko maam di sos lu daan rafetal ak mbokk la rek ak ritaxal ab diggante léeg-léeg sax dañ daan gis ñaar ñoo xam dañoo xaw a am diggante ñu fexe bu weeru koor di jub ñu ne la jëndal suukaru ak nangam dem yóbbul ko ak tàndarma ni ko góoral ci jàmm kooko lu mu la mënoon a jàppal da la jéggal ndax weeru yërmande la ñuy dugg kon loolu mbégte la si man ma toog participer ci sa émission bi macha allah du ñàkk yeneeni thématique tamit boo xalaatee ne mën nañ cee indi suñu xam-xam bu gàtt dinañ ko mën macha allah di jaajëfalaat baax a baax sa mbokku internet yi nga xam dañ lay topp mais di jaajëfal sa borom kër aussi ndax nag boobaak léegi nga jàpp ci Khombole Link di téye mi ngi bëgg a yàgg ndax 2022 ba 2025 mine de rien heure bu nekk yaa ngi def si émission di ñëw di ñu jàppale di ñu gunge te dara fekku la ci loolu aussi dafay baax bu ñu toogee nga may ñu occasion ñu wax ko ñu témoigné ko si yow du ñàkk sax weeru mars wi dinañ am lu ñu def topp la ndax nag faaw ñu am dame du mois ndax gis nañ am na yeneen yooyu liggéey yu dul kër jeeg ginnaaw fer yeeg yooyu am na yeneen yoo xam ni yooyu dinañ ko jéem a wane dañ koy wane ci biir koor gi ndax mu gën a jar ndax yooyu ci biir koor gi soxla nañ ko yi may wax ni du fer yeeg cuuraay yeeg yooyu de yi may wax ni waa mairie xam nañ ko li may wax ni waa garage xam nañ ko waaye li may wax ni li may wax ni waa ginnaaw raay xam nañ li may wax ni bés buñ ci defee émission dinañu yokk chiffre d'affaires bi inshallah du yàq sax ñu am ay sponsor inshallah dinañu fekk kontaan naa bu baax ci bokkoon na yow plateau macha allah dafay tax ñu xaw a nàmm tuuti suñuy xel yeel yi nelaw suñu xol bu dee lu bon ñu nëbb ko muy safaan bu dee lu baax ñu jéem ko séddoo ak askan wi bu dee am na dara lu ma ci wax lu waxuwul yéene ji moo xër mais du woon lu ma ci sàkku wala lu ma sabablu di leen jaajëfalaat bu baax a baax bu ci amee lu jub ci kàttanu suñu borom la moom mi nga xam ne
moo ñu teg fii ñuy wax te bu ko neexoon ñu téye suñu gémmañ nga dootuñu yëkkati kàddu ñoo lay jaajëfal. dëgg la Dieng Saala yow tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax te nag wax sa mbaaxuwaay bi wàññi sa mbaax dara ndax man li ma def loolu rek nag moo ma war nag ndax yow ku nekk ak yow rek macha allah da nga ciy jëlee ay xam-xam da nga ciy jëlee loo xamante ni luy jëriñ doomu aadama la ndax yow bi nga jàppee ba léegi bàyyi woo man moom sama kii rek su ma nee sama idole man idole sax laa la def nag wax dëgg yàlla idole laa la def tubaarikàlla macha allah di la jaajëfal torop ci liggéey bu rafet bi ngay liggéey ci Khombole Link yow tamit ñu ngi lay delloo jukkal di ñaan yàlla mu nekk ay télé ci barke Seydina Mohamed yàlla mën na ko am na ko yàlla na ko defal ak képp koo xamante nii rek day toog fii ci plateau bi liggéey ku ci mel ne ñoom Cheikh Faye keneen ak keneen séeri waree sama rafet bu baax jooju nga xamante nii macha allah day togg ci mbana di yëkk ci bool yi moom itamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax waaw bàyyu ngóone séeri ngóone séeri fàjjee yaa ñaareel waaw nanguma loolu nag man sama déedéet nanguma loolu fàjjeen di kontaan nag vraiment di kontaan nag ci li nga xamante ni mooy Khombole Link saa su nekk li muy doxee di jaajëfal ñëpp di nuyu ñi nga xamante ni nag toujours dama leen koy wax muy jigéen talaatay ndeer yi waa fat maa ngi leen di nuyu di leen ziar li nga xamante ni nag mooy suñu coordinatrice Ndeye Penda bu Serigne Saliou maa ngi ko nuyu di ko ziar di ko ñaanal madame la maire Henriette Farandaw ñoom ñëpp kenn ku nekk rek ku lim da ngay juum képp koo xamante ni rek yaa ngi fag rek maa ngi lay nuyu di la ziar su ma jógee foofu nag di nuyu nag sama jéeg bu baax mi nga xamante ni nag mooy waa RRA ñoom tamit maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di leen ziar di leen ñaanal di ko sàkku si ñoom di ñaanal tamit kilifay diine yi ak kilifay aada yi yàlla yàggal leen ci sunu kanam ñu yàgg ñoo ñaanal di ñaanal ñi nga xamante ni tamit ñoo feebar tëdd hôpital ñoo xam ni nekk ci biir kër yi yàlla na suñu borom fëgg seen bopp ñu delluwaat ci seen njaboot ak jàmm ak salaam ñi caabi féete ginnaaw tamit ñoo xam nañ ko def wala nañ leen ko tuumal ndax te nag jombul kenn ñu ngi leen di ñaanal ñoo ni tamit yàlla jële leen foofu ñu delluwaat ci seen biiri kër ci bañ faa delluwaat ndax jombul kenn nag ci barke Seydina Mohamed di nuyu nag Khombole gépp nag ak di ko wër ñi nga xamante ni ñoom ñooy baaxoo di topp Khombole Link di ko seetaan saa su nekk di leen nuyu ñoom ñëpp di nuyu nag Fafana sama xarit boobu macha allah maa ngi koy ziare bu baax a baax sama doom sama lépp maa ngi koy nuyu di ko ziare di nuyu ñëpp nag macha allah loolu daal la ñu waxoon ne nañ ko teg ci taabal ji rek ndax comme dañoo jublu ci weeru koor bi nga xamante ni yow danga koy yàkkamti yàkkamtiwu man dara ak sa séeréer bi waaw di ko nuyu sama doom ju baax ji macha allah ami moom tamit nekk si technique bi macha allah sama technicien bu ñaawul boobu maa ngi lay nuyu di la ziar yow tamit di la ñaanal yàlla yàggal taxawaay bi yombalal liggéey bi ba lépp loo ci ne bi rek suñu borom daal di la ko yombalal ci barke Seydina Mohamed kon ñu jox leen di daje mardi ci waxtu wi incha allah jërëjëf. Khombole Link au cœur de tous les événements de Khombole et environ avec l'appui de dignes fils de cette belle commune.